salaam la famille j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax a baax mais sama gars yi xaalisoo gis ngeen ko toujours day gën di am benn empereur bu gën a doy waar mu jàng gis ngeen li nga def lépp mu ngi këpp ci kawam toujours li ñuy jàngal mooy xaalisoo bàjjoo nit ki ko yor di ko fooyee nit ki ko yor di ko caaxaan nit ki ko yor tegu ko ci yoon dugal ci ak njublang yàgg-yàgg fu muy mujjee ak xaalis loolu la ñuy jàng ci mu jaañ gis ngeen ne mu jaañ alalam ñi daf ko yoroon di ko pasar yi topp xale jigéen ñi Dubaï Chine 20 millions 40 millions 50 millions yu tegewul fenn ba tax na tey ji gis ngeen ab commerçant fi mujj dafa mujjee daanu bëri na borom doole yu daanu fii leen daanu lu ci ëpp ginnaaw yàlla sobe ci la bëgg ay caaxaan trop nangoo maye seen xaalis ci àll bi loolu boo koy def sa xaalis buy seey doo ko yëg yow yaa ngi def rek jàpp ne sa xaalis mi ngi fi mais xaalisu businessman bu koy tasaare pour mu réer day yomb ndax da ngay dugal sa bagage mu tag fekk na yow xaalis bi nga yoroon réserve joxe woon nga ko ci àll bi léegi duutu am moyen pour récupérer waat sa bagage yi nga xam ne tag na léegi nag fa la problème yi tàmbalee nga commencé teg ay njublang fa ngay jaay daal di daanu ba faaw duutu jugaat mu jaa gis ngeen ne jamono ji njublang ñi doon def yëpp mi ngi feeñ ci kanamam te gis ngeen erreur bi mu def bi gën a bon mooy takk jabar yoo xam ne si ne jabaru intérêt la ba pare nga jikkati sa pays yi gën a mag muy sa kër gi nga dëkk jox ko te yaa ngi ci ay tolof mu jël la génn la ci biti sànni la ci xaj moo tax vraiment daal jabar war nañ ci teey war nañ ci bàyyi xel nit ki bu la topp bi ngir alal vraiment daal ak loo gàtt xel war ngaa mën a def say quelques actions pour xam carrément kii ku la bëgg la wala ku la topp ngir alal la ci jamono bi ngay am vraiment mu jaaj pour man dafa juum mais lii waroon na koo testé ca ba muy man avant muy signal jabaroom lii nga xam ne si moo di kayiti kër waroon naa testé benn action bu ndaw wala ko ne dafa ñàkk wala dafa ne ci ay problème ba xam jabar ji man réaction lay am su boobaa dina xam carrément jabar la yor wala yorut jabar mais nag gis ngeen mère Khadija nag jamono ji am na lu ko doy sëkk wax ji nag te mère Khadija ñaari doom yi am na koo xam ne si ne nekku ci doomi As Diagne vraiment sama gars yi bëgg naa xam nag yéen seen xel ci kan la dem muy 1 wala 2 Jaja la wala ki nga xam ne si ne mooy rek Jaja kan ngeen ci gis wax leen ma ko ci commentaire sama gars yi ba jamono ji man sama xel ñaaw na trop ndax ñaari comportement xale jigéen ñi amaana mën naa wane benn différence bu ñu mën a comprendre na kii moo nekkul doomu As Diagne wala kii mais bëgg naa xam ne yéen seen affaire kan ngeen gis ne jamono ji moo nekkul doomu As Diagne kan moo ciy doomam 1 bi la wala 2 bi ku leen gis ne daal jamono ji mooy doomu As Diagne wax leen ma ko ci commentaire sama gars yi voilà yéen vidéo bi tey dañ ci daje ci beneen vidéo inshallah dina invité bu dee ko bis ne ngeen abonné te nga like vidéo bu baax a baax mais nag ki nga xam ne moo di Maître Wouss nag jamono ji boppam tëju na ndax si yaayam ak baayam bi doon na lu doy waar mais nag na ko accepté parce que moo koy aidé te moo ko ciy génn sinon rek mère Khadija dina ko teg lu méttee mais si loo xam ne si du xam fan la koy waxee